waaye xamal ne mboolem luy jaamu yàlla rek def ko te na jëm yàlla ja rek a tax ndaxte kalimatu li rabbika boobu ji mu wax ne li rabbika kooku daf cee am solo ndaxte nit bari na lu muy def yenn saate yàlla taxul laneen a tax muy def kooku mboolem luñ diggee ci pay bokku ci waaw nit toog na ba tey yarub kurusam moo xam lu muy wax ba tey te amu ca pay waaw nit sëgg naag siggi ba sonn te amul pay nit toog na di jàng alxuraan aka aaral aka baaral ba sonn te amu ci pay la moo tax mooy daa manqué li rabbika boobu da ci am solo waaw moo tax naan yabituuna li rabbihim boobu daf ci am solo ndaxte mboolem loo def te yàlla taxul doo ci am tiyaaba waaye mboolem loo def te yàlla tax te nga def ko noo xam ne yenente bi defewu ko noonu wala sax daawu ko def sax nag far kooku doo ci am tiyaaba moo tax mu ne kon fa solli li rabbika toppel noonu jaamu yàlla ba jaamu yàlla yépp jeex dee ko def li rabbika azaka dee ko def li rabbika woor dee ko def li rabbika saraxe dee ko def li rabbika toppatoo ay waajur dee ko def li rabbika mbooleem loo xam ne sax na ne lu baax la dee ko def li rabbika